Salaamaaleykum les guys, salaamaaleykum la famille, comme d'hab, Mr Thiam ngeen foofu sa canal famille 221 TV guys, comme ni mu koy faral di waxee, tout my respect guys. Tey ñu ñëw ci actualité showbiz wala boog actu people. Xam nga man moom su may def chronique ci luy laal ci showbiz musique wala lépp loo xamante ni laal na ci showbiz damay kontaan surtout que fekkante ne dafa nekk artiste wala groupe boo xamante ni li ñu génnee thème la quoi, man damay am envie di ci def chronique quoi, parce que au delà de aspect artistique bi nga xamante ni artistes yi am nañ ko ak au delà de influenceur bi nga xamante ni doon nañ ko, dafay baax trop ñu indi thèmes yi di ko jox gars yi parfois quoi. Tey actu people fu mu ñu yóbbu mooy ci groupe Maboo kenn doon ko présenté Sénégal mu nekk groupe boo xamante ni man monsieur et madame Maboo laa leen di tuddee quoi. Mais guys ñu génnee le groupe Maboo ñu génnee clip vidéo bu am solo mu tudd aada, qualité image top nickel, y a rien à dire chorégraphie bi sax wala bon contenu vidéo bi top nickel, rien à dire. Ku seetaan vidéo bi xam ne li may wax lu am la. Encore une fois qualité moom je pense bien que Sénégal moom léegi artistes yi ils ont compris que qualité dafay jaay vidéo au delà de contenu bi nga xamante ni son bi wala vidéo bi am na ko. Bref guys, tey ñu ñëw ci aada maanaam li nga xamante ni peut-être la société sénégalaise moo ko tënk wala dafa nekk ay baaxu li nga xamante ni mooy la société sénégalaise. Mais ku wax aada dafay am yoo xamante ni dafay am gàllankoor, am yoo xamante ni du am gàllankoor, dafay am yoo xamante ni ci biir aada dëppaloog diine, am yoo xamante ni peut-être ça se réfère ak li nga xamante ni mooy suñu diine. Ndax aada tamit lu am solo la ci mim réew, mais parfois dafay yàq lu bëri. Voilà le message fort bi nga xamante ni le groupe Maboo indi nañ ko à travers son bi nga xamante ni moo tudd aada. Mais man son bi du début à la fin ku ko déglu xam ni message yëpp wala paragraphe boo jël ci son bi rek wala vers boo jël ci son bi rek dafa nekk vers boo xamante ni mën nañ ko décortiquer ndax dafay bëri, dafay fetteel ay message yoo xamante ni ci benn mbind bi la. Mais guys balaa ñuy sori man li ma gën a frappé peut-être mënoon nañ def chronique di décortiquer point par point, paragraphe par paragraphe, mais madame Maboo dafa am lu mu wax noonu, dafa am lu mu wax peut-être gars yi duñ ci bàyyi xel noonu, mais ñu déglu ko dem tey. man ruus naa sax di way lu mel nii, xalaatuma woon ni bés dina ñëw ñu talaat fii. sey nañ ko teg ci yoonu yàlla dindi li baaxul ci aada. Gis ngeen gars yi mi ngi noonu, vous avez bien entendu le message, vous avez bien entendu li nga xamante ni wax na ko, mooy ni ko moom ruus na sax di wéy ni nu mel. Foofu message bi ñu fay jàngat mooy le message fort bi nga xamante ni madame Maboo bu nga ko fay lancé wala le groupe Maboo ñu ngi ko fay lancé, mooy ni que dafa am mbetteel ci jamono bi ñu toll ak fi ñu toll ci mim réew ba léegi ñuy dund yenn yi yoo xamante ni mbirum aada la ci mim réew. Foofu fi muy woon mooy waroon nañ am benn esprit de dépassement buy yàgg, et c'est normal. Ay diw géer la du takk suma doom wala ay diw géwal la du sëy suma doom, loolu dañ ko war a dépasser. Dëgg la aada la woon, mais dafa nekk aada boo xamante ni bu ñu xoolee ba xool li mu yàq moo ëpp li muy defar ci sama point de vue personnel. Li mu yàq moo ëpp li mu defar, wala boog li mu nar a yàq moo ëpp li mu nar a defar, wala boog gàllankoor yu muy jur moo ëpp defar gi nga xamante ni waroon na ko mën a defar. Diw sama pël la du takk sama doom parce que joolaa la, diw séeréer la du sëy sama doom parce que soose la, ainsi de suite. mu nekk loo xamante ni tey Sénégal ba léegi ñu ngi koy dund, moo xam Dakar la, moo xam ci région yi la, moo xam ci village yi, ba léegi ñu ngi koy dund. Dafa nekk aada boo xamante ni ba léegi yenn famille dañ ko téye dafa nekk comme li ñuy wax des valeurs conservatrices si ñoom, alors que lu war a mën a ñàkk la. Au delà de aspect doomu aadama bi ñu doon, nañu xam ni kenn gënul kenn, nañu xam ni kenn gënul kenn ci juddu, kenn gënul kenn ci nekkin, kenn gënul kenn ci am-am. Boo jàppee ni yow doomu aadama man doomu aadama laa, fenn lañ jóge mooy sa yàlla ci suñu maam aadama rek, kenn du sonn, le problème est résolu. Parfois aada dafay baax ñuy roy ci aada, mais na fekk mu doon loo xamante ni dafay méngoog diine, parce que quoi qu'on puisse dire aada lenn la loo xamante ni rek peut-être la société bi moo koy tënk ay baax la rek, ay aspect la, ay doxalin la yoo xamante ni société bi moo koy tënk juste
mu nekk ay règles wala ay comportement wala ay attitudes yoo xamante ni dañu jàpp ni lu baax la rek war nañ ko mën a tënk nit ñi di ko dund mu nekk lu rafet suñu biir mais bu demee ba bay juru yàq-yàq rek pour man aada boobu noonu amatul njariñ ci société bi. di nga gis góor mu ëmbal jigéen parce que ñu déggal ci kàddu gi góor ëmbal na fi jigéen parce que dañ ko bañ a may ko jigéen ki jigéen génn na këram daw parce que dañ ko bañ a may góor kon aada bu demee ba toll foofu noonu bay jur loolu si yàq-yàq rek wala muy jur haine si diggante nit ñi alors que dafa war a defar diggante doomu aadama ak doomu aadama rek kon aada boobu noonu pour man dañ ko war a xoolaat bu fekkante ne mënuñu ko fee jëlee man ñu jëlee ko fi sax laay wax que moo gën ñu naan dañ koy xoolaat parce que loo xamante ne dañ koy xoolaat rek ça veut dire que pare wuñu pour dindi ko fi mais loo xamante ne moom dañ ko fiy dindi rek pare nañ kon pour dindi en tout cas mu nekk benn message boo xamante ni c'est un message fort boo xamante ni le groupe Maboo indi na ko à travers vidéo bees bi nga xamante ni indi na ko guys comme li may faral di wax du fenn fudul fii ak kan Mr Thiam famille 221 TV guys bu ñu fàtte ñu abonné like di partager des vidéos la famille comme d'hab respect